ndeysaan oto mi ngi noonu combat spécial ba nekk noonu ci biir géew bi di dox si diggante Yankaw Junior ak Ronaldinho boobee combat spécial bi ndeysaan Yankaw Junior a ngi noonu di arrière mu leen woon ginnaaw arrière na ba génn saako yi waa day jël avertissement Yankaw Junior a ngi noonu moo arrière ba génn saako yi waaw arbitre bi jox na ko avertissement arbitre bi sifle waa na génn seen diggante ndeysaan diggante Ronaldinho moom ngeen jàkkaar lool Yankaw Junior moom ngeen jàkkaar lool Yankaw Junior moom moo leen won ginnaaw Ronaldinho moom ngeen jàkkaar lool ñu ne Momo Production la tey nekk lundi 20 mai 2024 mi ngi noonu ñaari mbër yaa ngi demee wet combat spécial de la soirée diggante Ronaldinho ak Yankaw Junior waaye nee naa la yéen a ngi am combat bi ndeysaan ari baa ngi leen di wax bëre leen Ronaldinho Yankaw Junior ñaari mbër yaa ngi noonu Yankaw mi ngi def déplacement latéral waaye Ronaldinho ngi noonu ndeysaan jóge fee ca Tëngéej attention Yankaw cokkaas na léegi attention dajante nañ ñoom ñaar daw nañ daje ñoom ñaar attention Yankaw lu bëgg Yankaw daan na ko ndeysaan Yankaw daan na ko Yankaw daan na ko doole doxul jàmm ndeysaan Ronaldinho ndeysaan mi ngi noonu toog Yankaw Junior daan na ko ndeysaan daan na ko jël ba amul benn wérante